Assalamu alaikum mbokk yi àndal seen chaîne YouTube Daari Alquran. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal xaq, waaye tamit di leen baalu. Di ñaan yàlla bu ñu baal, nangu ñu suñu koor, jégal ñu suñu bakkaar. Mbokk yi, comme ni nga baaxoo def chaîne bi, di ñëw ci leçon yi chaque jour ak leçon yi ñuy indi. Xam ngeen ni ñu ngi nekkoon ci masque néeg, ñu ngi nekkoon ci naka la ñuy def ba mën a ij masque néeg, waaye ñu ngi nekkoon ci naka la ñuy def ba buñ gisee li nga xamante ni moom mooy masque néeg. Ñu mën ko xàmmee, xam ni nii lañ koy ijjee ak nii. Waxoon nañ leen ni masque néeg dafa xaw a jafe ci ijj bi, bokkut ak yeneen masque yi nga xamante ni dañuy dana xaw a yomb tuuti. Kon duñ def lu dul dem si tableau bi xool leçon bi. Waaye laata loolu ma lay wax, bu dee abonné goo chaîne YouTube Daari Alquran nga daw YouTube, nga bind Daari Alquran. Bu ko defee chaîne dana génn si kaw. Bu ko defee nga bës bouton s'abonné bi, teg si bouton notification bi, teg ci bouton zem bi, mooy tax bi vidéo boo xamante dugal nañ ko mu mën si jot. Jërë ngeen jëf. Kon ñu daal ñëw si leçon bi. Comme noonu ñu ko gisee, loolu ñu gis mooy la an, gis nga an, bu gisee masque dafay rond, bu gisee dafay nekk nuun, comme maanaam comme buñ doon bind na, xam nga ne bind na loolu la ñuy bind. Moo boobu dañuy bind, waaye kat la may différence mooy masque bi fi muy nekk. Bu dee na, masque bi day tàllalu. Bu dee ànd kon masque bi dafay rond, mooy dafay cercle. Kon boobu ñu gis mooy la ànn, boo ko boolee mu jox la lan. La ànn nga boole ko mu jox la lan. La nekkul ade, la la boobu la ànn nga boole ko mu jox la lan. Bi si topp ci wetam, xam nga bii dafay nekk loo xam da ngay boole par ñaari baat waaw. Bi si topp di a ak gis nga buñ ko maasoon masque néeg, masque yett lu muy doon ka, buñ ko maasoon masque lunku ku, buñ ko maasoon suuf mu nekk ki, waaye boobu masque néeg li nga maas, mais masque bu rond bi moo tax lu muy nekk ak ñu bàyyi ko xel, bokkut ak ka ak zi ba, boo ko boolee mu jox la ak zi ba, ak zi ba, ak zi ba, gis nga a ak mu nekk ak zi ba mu nekk ak zi ba. Kon lu muy nekk lépp boo ko boolee mu nekk dañuy ñëw tàmbalee ci lan ak ziba, lan ak ziba, gis nga noonu lañ koy boole lan ak ziba. Ndax dañu waxoon si tàmbalement bi ni la ànn lan, da ngay daal ni la ànn lan, a ak ziba nga boole mu nekk lan ak ziba. Bi si topp di a ba, gis nga ba àll, gis nga boobu àll la, gis nga àll gi masque bi mu am mooy masque néeg. Moo tax bu fekkoon dafa am masque boo xam dafa tàllal lu muy masque yett lu muy doon la, gis nga boo xoolee sa tàmbalement bi sax moom la njëkk am la, mais gis nga boo ñëwee ba fii dafa soppeeko àll, ndax masque bi moo ñëw soppi ko. Kon mu nekk ba àll nga boole ko mu jox la bal a os, gis nga os nañ koy bàyyi xel, so ak su ak si ak os ñoom ñëpp ñoo bokk ni di tuddee masque bi, donc moom mooy soppeeku ni ñu ko bindee os du xo, nga boole ko mu jox la os du xo o os mu nekk os du xo nga boole ko mu jox la os du xo. Kon mu nekk bal os du xo. Bi si topp di la ànn, kon lan ñëwaat na, jàngoon nañ ko ci kanam sànq. La ànn lan a oz, gis nga oz dañ koy bàyyi xel, oz ak zo zi zu oz ñoom ñëpp ñoo bokk ne di génnewe ci xaraf, waaye masque bi mooy seen différence. A oz mu nekk oz, li
ma lima oz lima oz lima kon nga boy lepp mu nek lan oz lima lan oz lima ñu bind bis digg bi li fa am ba gis nga bo xoy sank jangon nañu ba alla ba tay alla ñu an encore ba alla nga boy lek mu jox la bal bal a mu jox la a la lay jox a bu lo a dedet tan a mu jox la a di la di la di la mu jox la di la nga boole ak mu jox la bal a di la gis nga boo xoolee sax boo ko benn benn la day ñëw bal a di la bal a di la beneen bi stop di la ann boo ko boolee mu jox la lan lan a ax mu nekk ax aq ax li fa li fa mu nekk lan ax li fa lan ax li fa lan ax li fa beneen bi stop di la gis nga la ñëwaat na foofu la ann lan la ann lan a as gis nga as dañ koy tudd mu leer foofu bokk tag h bu ne h day am ñetti tomb ci kaw mais bi as la as day dëgër day leer as buñ ko maasoo masque yett lu muy doon sa gis nga boo koy tudd day leer kon sa ni masque nekk nga ni as kon ñaar yëpp dafay leer sa dañ koy tudd mu leer as dañ koy tudd mu leer kon boo xoolee ñoo bokk nu leen di tuddee lii seen différence masque bi toujours dekk bàyyi xel masque bi a as nga boole ak mu jox la as ri fa nga boole ak mu jox la ri fa ri fa ri fa lan as ri fa lan as ri fa lan as ri fa beneen bi stop di la an lan mooy bind bi suuf la an mu jox la lan a as mu jox la as sang waxon nañ fi as expliqué woon nañ ko sànq as ri ko gis nga dafa attention gis nga fa ak ko seen différence masse yi fi muy nekk tomb bi fi muy nekk mooy seen différence ñoo bokk masse waaye tomb bi mooy seen différence fa ak ko toujours tomb bi mooy seen différence boo gisee fa tomb bi ci suuf ko tomb bi ci kaw lay nekk kon loolu dafa jar a bàyyi xel baax mu nekk lan asrifa lan asrifa bi stop di la an lan u ax ux li fa uxlifa lan uxlifa lan uxlifa bi stop di al gis nga foo gis ñaar alifi denn al la al wa a al wa gis nga al wa a boo ko boolee mu jox la al wa da ko at nekk al wa da qot al wa da qot al wa da qot comme bu ko defee nga daal di xool leçon bi l'attaque ñuy ñëwaat di si jaaraat bu ko defee nga xam baat yi nga xamante ne da nga ko wax mu nekk noonu ak baat yi nga xamante ne da nga ko wax nekk noonu.
waaw mbokk yi ginnaaw bi nga ko xoolee pare bu ko defee ñu jaaraat ci benn yoon bu ko defee nga xam da nga xam baat yi nga xamante ni waxoon nga ko nekk noonu ak baat yi nga xamante ni waxoon nga ko nekk noonu. waaw kon nekk la an lan a ak zi ba mu nekk lan ak zi ba lan ak zi ba ba al bal a os os du ko du ko bal os du ko bal os du ko la an lan a os os li ma nekk lan os li ma la an lan a os os li ma li ma lan os li ma bi stop di ba al bal a di la di la bal a di la bal a di la bi stop di la an lan a ah li fa li fa lan ah li fa lan ah li fa bi stop di la an lan a as ri fa ri fa lan as ri fa lan as ri fa lan as ri fa bi stop di la an lan a as ri qo li qo lan as ri qo lan as ri qo bi stop di la an lan a u kan u ah ukh li fa lan ukh li fa lan ukh li fa lan ukh li fa bi stop di a al wa a al wa da qo at da qot al wa da qot al wa da qot kon bokki def nan tel ma nekkon leçon bi bu ko defee lépp loo xamanteni jub na si ñu xam ni yàlla la waaye lépp loo xamanteni dëng na si ñu xam ni suñu matalik doomu aadama la di la wax bu dee abonné ko nga abonné chaine YouTube daal alxuraan di leen ci ajëfal ba beneen leçon incha allahu rabbi ci la ngeen jëf.